bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné wa sallallahu wa sallama ala majma'i su'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di delsiwaat ci kartanal yàlla di sof ak yéen rek li ñuy sosoon ak yéen muy buntab riba tama waxoon la ko ci yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa daru ma baqiya min riba defaloon naa la ci benn waxtaan démb muy aaya joo xam ne ibnu kathir mu ne dafa wàcc ci bani amrin ñu nekkoon ca Saqiif ak bani Mughirata dafa newoon ñoom dañoo jëflante woon ak riba ci jaahiliya booba duggugun ci lislaam bi lislaam ñëwee fekk na riba googa ñi jëflante woon jeexagut waa Saqiif sàkku pour jël ko ca lañ ko leblante woon bani Mughira bañ ñi bokk diisoo léegi nag ba ñu ñëwee yàlla wàccee aaya ji xatte leen xatte bu jub ne leen daal la ngeen leble woon ak lu muy yàgg moom ngeen sañ a fayeeku la ngeen ca tegoon bàyyi leen ko. bi aaya ji wàccee sax am na ci saxaaba yi ñu bari benn yu doon jëflante ci lii aaya ji wa sababu nu def leen a dugalaale ñu mujj fayeeku seen bopp alal ya la ca tegu woon ci riba ba yëpp ñu annulé ko ñenn ña sax dañoo dem ba far saraxeale bopp alal ja. kon loolu mooy sababu nusul bi loolu la ibnu kathir wax waaye waxoon naa la démb bi may tàggoog yow nag ne la riba daal ñaari xaaj la ribal fadli ak riban nasi'a. am ci riba yi riba boo xam ne yéexi rek moo ko tax a xaraam waaye duwut ndollal. am ci riba yi riba boo xam ne ndollal moo ko tax a xaraam. dafa am ci xeet yu nanguwut ndollal nanguwut yéexi. am ci xeet yoo xam ne nangu na ndollal waaye nanguwut yéexe waaye xam na ci xeet yoo xam ne nag nangu na yéexe nangu na dollal. soo ma dégloo nag ma farañ fànce la ñett yi la yëpp ci kartanal yàlla. riba nasi'a daal huwa as-siyaadatu al-masruutatu allati ya'xuduha ad-daa'inu min al-madini nadira at-ta'jiil wa haadha an-naw'u al-muharram bil kitaab wa sunna wa ijmaa'il a'imma. ribaawu yéexe gi daal mooy loo xam ne aji boru ji ki leble bor bi dafa ko sartaal ak kim lebal ne ko mën nañoo dolli
ci xar mi kawar su ko defee tamit yokkaat diir ba maa la leboon fanweeri junne ne weer wu dee lay fay weer wi dee mënumaa fay nga ne ko mën nañ cee dolliwaat juróomi junne nañ ci dolli juróomi junne yokkaat ko ba beneen weer wu dee loolu ci xeeti yéexe la dafa xaraam wala muy yoo xamee ne nii nangu na xëppalante waaye nangu wut yéexe waxoon la ko démb bi may tàqali ko ak yow ca gaa ya nga xam ne ña ngay wecci ñu bëgg a dem bitim réew di ut euro mbaa ñuy ut dollar taux booba da ca dolleeku daal tagan na dara nekkut ci waaye li sariya di bañ rek mooy yéexe ga jox ma jox la rek waaye jox ma dem wuti xaraam na waxoon naa la démb ñi ci yàqule ci ay xalal ni ñu bëree moo tax yàlla lum la tere rek sa njëriñ nekkut ci soo ay sa loraangee kese moo ci ne boo jëlee waa gi jox ko 20 millions mu dem di la utali euro jaaree fa daw foo koy waxee ji mbaa muy uti dollar jaaree fa daw foo koy waxee ji yow mi sipp lu soow ngir bëgg a ngénte waxal waa ji na dajale rek bu soow ma dajee lu ngeen mën a juboo yaa xam benn liitar 2 kilo dugub dagan na waaye ci sartaab dugub jaa ngi nii soow maa ngi nii yow may jënd jën dagan na 2 kilo jën kilo dugub waaye ci sartaab dugub jaa ngi jën yaa ngi waaye aw ma dem jëli sax xaraam na mbooleem xeet yu wuute yooyu yëpp ma tuddal la dagan na xëppalante comme xeet ya bokkuñ waaye daganut yéexe tey boo xooloon tey gerte ak dugub bokkuñu waaye ceeb bi ak dugub ji bokkuñu dagan nañoo xëppalante ci ñaari xeet yu wuute yooya gerte laa bëgg yow dugub nga bëgg ma jox la 2 saako jël benn saako dugub ci gerte gi waaye nag am indi rek ma dem jëli xaraam na ca kon saa yu xeet ya wuutee xëppalante ga dagan na waaye yéexe ga daganut bu fekkee ne nag kooku mooy riban nasi'a ribal fatli nag mooy boo bëggee jaayee xaalis ci xaalis rek xamul xëppalante dërëm dollar euro CFA dalasi xamul bii këyit la xamul bii moo gën a beese yëpp dafa xaraam li xew tey ci lenn ci borom oto yi koo bëgg a weccee ko ab 1000 francs dem ci borom pharmacie ba bëgg mu tegal la ca 2 fukk wala fukki dërëm wala ngay tooñ ñoo xam ne ñu baax lañ naan weccatu Bambey fi ne te waa Bambey baax lool loolu lépp daganut wala nga ne weccatu Bawol ba wala fi ne te Bawol yi baax lool mën a joxe hadiya yooyu yëpp dara baaxut ci comme daal CFA la daal nañ xem képp daganut xëppalante yaa xam nag nu xaalis ba ñaawee yaa xam tamit nu weccat wa tasaarooyee doonte yow weccat ngay wut tamit yooya xaraam na moo tax yonent bi daan wax ne laa tabiu dirhama bi dirhamayni fa inni axaafu alaykum rimaa ay riba mu ne bu leen jaayee benn dërëm ci 2 dërëm damay ragal ci yéen ak riba kon kooku mooy ribal fadli kooku mooy bayu nuquud bin nuquudi aw taami bi taam maa ziyadatin wa huwa muharramun bi sunnati wal ijmaa li annahu sariatun ila riban nasi'a ndax moom porte la boo xam ne kuy dugg ci ribaawu ndollal rek bu yàggee nga dugg ci buntëb ribaawu yéexe dafa la koy hubbil sax nga dugg ca saasa moo tax yonent bi tere ko bu leen jaayee benn dërëm ci 2 dërëm riba ndollal gi nag dafa am ay jëmm yu yonent bi cité woon ay matière ne bu ci kenn xëppalante dafa ne woon wurus ak xaalis ak dugubu xamxu ak sair ak tàndarma ak xorom ñoom daal kenn xamul droit ci xeet yi benn di ci xëpp moromam wurus laa la jox ma wurus ñu xem kepp xaalis laa la jox ma xaalis ñu xem kepp buru laa la jox
ab xeetu dugub bu sew la moom laa lay jox ma ko ñu xem kepp xorom laa la jox ma xorom ñu xem kepp moo tax hadis ba ni la tëddee az-zahabu bi zahabi wal fiddati bil fiddati wal burri bil burri wal milxi bil milxi wal milxu bil milxi maanaam masalan mislan bi mislin yadan bi yadin mislan bi mislin yadan bi yadin fa man saadahu aw istazaada kooku faqad arbal aaxidu wal mu'ti sawaa'un hadis la bopp imaam Ahmad Buxaari yu ñoo ko solo kon juróom benni xeet yi la Yonent bi tuddoon xaalis ak xaalis daal muy CFA ak CFA mbaa euro ak euro mbaa dollar ak dollar dara amul droit ëppalante ci wurus ak wurus nu mën a demee benn amul droit ëppale ci yaa xam ne wurusoo noo ko tuddee wii 21 carats laak 22 laak 12 carats laak yëpp wurus ak wurus daal jeex na waaye tamit pepp buru bu sew boobu yëpp ñoo war a xem jeex na xorom ak xorom ñoo xem amul droit ëppalante ci lii mooy yoo xam ne yonentoo ko cité waaye bu ko cité tamit day delluwaat ci ñaar rek benn ba mooy wurus ak xaalis ñaari fondation lañ yoo xam ne doomu aadama yi seen jëflante yépp ci la xajuxoo ci wattante mbooleem xeeti njëg yi mexyaarul asmaan yépp ci ñaari yooyu ci lay dellu mooy xaalis mbaa wurus su boobaa nag kon yooyu la bëgg a wax ne dagam lu ëppalante dañ caa xemle dañ jëflante gaa tax lu ñuy jëflante mu nekk monnaie buy dox kooku mooy benn xaaj ba bu ñaareel bi yem tuddaat yëpp xorom ak buróog ak maanaam xamxoog saxiir ak ya ca xaju mooy xeeti lekk yi yooyu doomu aadama dañ koy soxla di ko dundee kenn mënul dund bàyyi fi yooya kon nag lañ cay déggee yam tere yëpp dafay dellu ci ñaar mooy yu jëm ci muamala yi xam ne ci la dafa aju ci monnaie lépp lu dugg ci wàllu monnaie xëppalante ca comme wenn xeet la xaraam na lépp lu jub ci loo xam ne dañ koy lekk matière la dañ koy dundee su boobaa xëppalante ca xaraam na waaye yi nga xam ne dundee wuñ ko rënd laak yooya dafa ñëw di complété yooya moom xëppalante ci dara nekkut ca waaye nag dund bi muy ceeb bi xamul naan ñaari saakooy parfumé ak saakoo mbay bi yëpp ñoo war a yem kepp ceeb rek la xamul dugub ji lii la comme dugub ji daal suna la muy suna jeex na saaño bi jeex na mboq mi lii lañ ko bàyyee ak mboq mi yëpp mboq rek la noonu la koy xàtteewoo kon yooyu yëpp dafay dellu ci ñaari xel la yooyu mooy lu aajowoo ci jëflante ci monnaie bi ak lu aajowoo ci li nga xam ne dañ koy dundee yooyu lépp lu ca dellu daganut xëppalante waaye dañ cee war a xem kepp su ko defee kon nag tudd na yooyu la yonent bi tudd waaye moo tax dañ cay xiyaas yem ca tudd tam bokk ca xoolal tuddul tàndarma waaye tudd si la bokk tàndarma daganul xëppalante doo ñëw naan ko tàndarma ji moo gën a rafet bii moo gën a ñaaw yonentu mos naa yónni nit mu dem ne jaay nañ suñ tàndarma ja dañ koo jaayee moo nil ko tàndarma joo xam ne bokkul ak jëm xam mu laaj waaji ne ko ma haza min tamrina tàndarma ji bokkul suñ tàndarma ji fa qaala rajulu ya rasulullah bi'na tamrana saa'ayni bi saa'in suñ tàndarma ga dañoo jaayee benn saa ci ñaari saa yonent bi ne ko saaka riba loolu riba la rudduuhu suma bi'u tamrana dem leen ngeen delloo ko te jaay suñ tàndarma ji bu ngeen yoree njëgg ba pare door ñoo jëndal nag tàndarma waaye dem di ko jaayee ñaari kilo ci benn kilo loolu xaraam na kon foofu tudd tàndarma ci hadis bi waaye ba mu ko waxee dugg na ci tuddul ceeb mais ba mu waxee xeeti ñam yooyu mu tudd nga xam ne dañ koy dundee dugg na ca kon yooyu dañ cay xiyaas lépp lu bokk ak moom illa ci lu ñuy dundee wala lu bokk ak moom illa ci lu ñuy jëflante ci monnaie bi su ko defee te ca des yëpp dugg ca ya ca génn na ca yoo xam ne nanguwut ak moom ci benn illa bokkut ca kon nag hadis baa ngoog nga déggee ci ne kon su fekkee wattee gi wenn xeet la dana dagan xëppalante gi
waaye dana xaraami yéexe gi mone la waaye mone ya ñoo bokk luñ man waaye bokkuñu wenn xeet comme ni ki man wurus laa am bëgg xaalis mbaa nga yore xaalis bëgg wurus mi ngi mel ni ki bëgg CFA kii bëgg dollar wala kii bëgg euro waaye ñoom ñëpp xaalis lañ ñoom ñëpp monnaie lañ waaye nag wuutee nañ kon dagan na xëppalante waaye daganu yéexe kii tamit dafa bëgg xamxu dugub la kii bëgg saxiir wax dëgg yàlla ñoom ñëpp dugub lañ mais bokkuñu xeet mi ngi mel ni man la ceeb ak dugub su boobaa man ceeb laa am kii am dugub dagan na xëppalante ba waaye nag daganul yéexe jox ma léegi ma jox la mu jeex kon nag moom la yonent bi wax ne laa ba'sa bi bay'il burri bi sha'ir wa sha'ir aktharuha yadan bi yadin la ca xam sarta rek mooy jox ma jox la mais amul ëppalante ga moom dara niwu ci waaye nag daganul yéexe kon nga déggee ci na xeet yi le bu ñu wuutee jaayee leen lu leen neex waaye nag yadan bi yadin yonentu wax na ko fa ida ixtalafat hadihi al asnaafu fa biicu kayfa shi'tum ida kaana yadan bi yadin bu loolu xamee dara nekku ca waaye nag su fekkee ne wuutee gi ci wenn xeet wi la xel la ba tamit nekk benn xel la benn xeet la su boobaa kon nag fa innahu yustaratu shay'un benn rek lañ ciy sartaal fa yaxilu tafaadul wa nasaa maanaam dana dagan xëppalante dagan na yéexe luy loolu man dugub laa am yow nga yor xaalis waaye loolu dugub ak xaalis luñ bokkuñu foofu kan wutee ga xam na ida xtalafal badalaani fil jinsi wala illa mooy watee ga xam na ca xeet wa am ca illa ba kii yor xaalis bëgg dugub dagan na xëppalante gi dagan na yéexe gi mën naa laa jox dugub ji ba pare door a indi xaalis bi kii tamit tabaarakallaahu dafa bëgg dugub kee bëgg xaalis dagan na xëppalante gi dagan na yéexe gi foofa dara nekkut ca kon nag wax naa la ñetti façon yi yëpp fi nga xamee ne ni daganut xëppalante daganut yéexe ak fi dagan xëppalante waaye daganut yéexe ak fi dagan xëppalante gi ak yéexe gi yëpp wax naa la ko kon nag riba ngoog dañ ko daw ak ngir li ci yonent bi wax waaye gis nga nag ya nga xam ne tey yonent bi tuddut ko duhut lu ñuy dundee borom xam-xam yi boole wuñ ko ca dagan na yoo xam ne xeet yaa wuutee wala yoo xam ne benn xeet wi la waaye nag bañ nekkee di benn xeet tamit yonent bi bokkut ak ñaari xel la duggul ci xelaab mone duggul ci xeetu dundee Ibnu Munzir nee na sax na ne yonent bi jënd na benn jaam ci ñaari jaam jaayee na benn jaam ci ñaari jaam joxe benn jaam yi jox ko ñaari jaam te pourtant ñoom ñaar ñi ay jaam lañ waaye doo wax ne comme nit lañ kenn ko ne nañ tolloo déedéet Ibnu Munzir a wax ne sabata anna Rasulullah sallam ishtara abdan bi abdayni aswadayni ñaari jaam yu ñuul lañ woon jaariyatan waaye tamit naka noonu tamit yonent bi wastara jaariyatan bi sab'ati ruusin jël na benn jaariya benn jéebéer mu jëndee ko juróom-ñaari jaam yu góor loolu saafi yu dem ne kon nag léegi-léegi lenn nekk wenn xeet te génn ca mone génn timit ci dundee boobaa dana dagan ëppalante doonte wenn xeet la mu tegtaloo xadis bii waaye timit loola dugal na ci sax moom mazhab bi gàtt yi dagan na tey benn xaram baali nga jëndee ko fukki xar yoo xam ne ni duñ xari baali ndax dugul lu ñuy dundee duggul ci mone dara nekkul ci moo tax loolu Omar ibnul Aas la yonent bi waxoo ba mu ñëw mu digal ko ne ko demal ca mu amarahu an yaqusa fii xalaa'isi sadaqati al ba'iir bi ba'iirayni ila sadaqa mu ne ko demal nga jël benn gëléem ñu war koo wattee yeneen ñaari gëléem xaar ba alali sarax di ñëw ñu door koo wattee kon yonent bi jënd na benn gëléem maanaam wattee na benn gëléem ci ñaari gëléem te foofa la ci la fuqaaw yi jëlee na benn gàtt nit ki mën na la ko jox nga jox ko ñaari gàtt dara nekkul ci
ma xam sama mennam kuyel baali mu rëy nga jox ma fukki xar yii nii ci xar yi ma jox la menn xaram baali dara nekkul ca loola ma wax la mën naa dugg ci ganaar yi Sénégal yi ak ganaari élevage yi dara nekkul ca kon fa yajoosu bayu saatin bi saatayni nasi'atan tan mën nañ koo yéexe sax jox ma jox la benn xar nga war maa jox ñaari xar bu weer wi deexee dara nekkul ci waaye dagana tamit naq dan nga jox ma ko léegi ma jox la ko léegi nga dem ma dem naka noonu ti waga zalika saatun bi saatin jaayee xar ci xar mu nekk luñ teewal léegi mbaa mu nekk luñ yéexe dara nekkut ci ma laa joxagum xar mi ne bu weer wi deexee nga ñëw ma jox la sa bos dara nekkut ci yonent bi def na ko ci loo xam ne moo ko digal mun fir moo génn moo ko wax mu digaloon ko Muhammad ibn al-Aas kon demeet yooyu yëpp dara nekkut ci waaye nag su fekkee ne benn xar mi la muy yàpp wax xaraam na mënumaa rendi xar mi ba pare di wattee yàpp wiñ rendi wi ak beneen gàtt bële muy xam xëppalante bi nga xam ne ma ngay dund jumhurul ayima loolu lañ wax dañuy laaye joo su bañu xayawaanin yukalu bi laxmin min jinsihi xayawaan jaay xayawaan muy dund ca xeetam wax ñu koy jaay loolu xaraam na kenn du jaayee xar maa ngi ni pees nañ ko muy fukki bërigo wala nag wi pees nañ ko muy fukki bërigo par exemple wala juróom bërigo wala ñeenti bërigo ci waxin daal nga ne ko nag léegi nag wi ñi rendi ba pare peeseel ma ci ñetti bërigo ma jël ko yóbbu te yow nga jël nag wi nga xam ne ñetti bërigo la xamuñ buñ ko feesee dindi kii yooyu na muy toll loolu dafa xaraam wenn xeet wi la te borom ñeenti tànk yëpp risaal ne na ñoo bokk wenn xeet borom dunk yi naaw yëpp ñoo bokk wenn xeet kon laa yajoosu bayu xayawaanin yukalu bi laxmin min jinsihi fa laa yajoosu bayu baqaratin masbuxatin bi baqaratin xayatin jaay nag wuñ rendi ba pare di ko jaayee nag wuy dund daganut kii jublu lekk kii jublu yar daganut ñoo bokk wenn xeet bu xeet ya wuutee woon nag dara nekkut ca déefut jaayee tàndarma ju tooy ci tàndarma ju wow tàndarma ju wow gi ñu toll xam nañ ko waaye ju tooy ji bu wowee ni ñu toll duñ ko xam kon daganut moo tax yonent bi tere na ko dañ ko laaj boo jëlee hadis bi Abu Daawuda moo ko solo mu ne jëlee nañ ci Sa'd ibn Abi Waqqaas ana nabi su'ila an bay'i rutubi bi tamri fa qaala ayanqusu rutubu ida yabisa ndax bu tooy bi bu dana wàññeeku bu woowee ñu ne ko waa day wàññeeku kay nu muy wàññeekoo nag kenn xamu ko mu ne kon xaraam na bu leen ko def kon yonent bi tere na ko kon ribaaxa ngoog ya ca nangu ndollal ak yéexe ak ya ko ca nanguwut yëpp wax naa la ko yàlla ñuy tere ci lekk riba gi la taakulu riba adaafan mudaafatan mu nekk lu ñuy ful rek te loolu moo am ci banque yi presque buñ demee ba yegg ca diir ba mënoo fay ñu yokkaat diir ba yokkaat bor ba dana dem ba intérêt yi mujj ëpp cosaanal bor bi doo ko mën a fayati ñu jaay sa kër gi juróom benn million nga ko taylee woon kër gi mën na fanweeri million ñu seet nuñ ko jaayante génne la kër gi wiise ñëw génne sa bagage yi moo tax yéen ñi yor suuf loo soxla ci alal joxe suuf wóorut suuf dafa diis lu muy xëccoo suuf xëcc ko moo tax soxla boo am bam jaral a tayle demal seeti nga tayle sa kayitu oto wala yeneen ya waaye kayitu kër sa njaboot dugg ci nga tayle ko jotaat ca ak a jafe ku ko def xam nga ndimbal de boo ko defoon ba génn ca bu ca duggaat de bu ca duggaatee rek xam problème suufa diis lu muy xëccoog rek suufa koy mujj xëcc kon nag tabax sa kër dem di ko tayle ci loolu ba koy ñàkk ko bu leen ko defati bàyyi leen ko yàlla bëggul loola dafa amoon ci yenn borom xam-xam yu sàggan naan riba su fekkee intérêt ba tuuti na ba lorut waajooju dara nekkut ci wax ju bon la ju xaraama xaraam la afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'din ci lay dugg lépp a xaraam lu tuuti la ak lu bëri la su ko defee yàlla daganal na njaay xaraamal riba nañ doyloo bénéfice u njaay mi njaay amul bénéfice amul limite yow daal comme gëñoo fenoo amul ay booy nëbb kii jënd lu ca ne yëpp wax nga ko nëbboo ca dara lum ca man rek sariya nangu na
moo tax mu ne wa ahalallaahu al-bay'a wa harrama riba waaye riba nag moom xaraamal na ko te ku ko def doo ci xam ndam da nga cee jëlee ak gotteeku rek ci sa bopp ci sa jëmm ci sa njaboot ci sa xalal ndax yamxaqullaahu riba wa yurbi sadaqaati suratu baqara aya 266 yonentu bi ne yàlla rëbb na kii lekk riba rëbb na ki koy bind rëbb na ñi koy seede rëbb na ki ko koy lekkaloo yëpp ñoo xem ca bàkkaar ba kon nañ baxi riba te daw ko suñ bëggee mucc bañ a xareeg yàlla ëllëg te kuy lekk riba bu yowmal qiyaamee da nga géer ak yàlla te yàlla nee na maag sama yonent bi ñooy far te yàlla kat li waxam di bëri bëri wax naa la ko ñaari yoon dong la takk geer mooy lekkatu riba ya ak gaayam yu baax yi di waliyoom yi kooko ci bañal bu ëllëgee dana geer ak yow kon yëg neen ne ñaar yi ñoo fi ne te ñaar ñi sax kenn lañ lekkati riba yëpp ñooy ñuy compte nitu yàlla ñi boo demee tey ñi financé la ay jàkka financé la ay nangam bind loola ay téere ngay xas mag ñi luñ la wax ne na jëm ci ñii nga jëmale ko ci sa biir lekk katab riba nga su boobaa nag loola alimenté la moo lay yóbboo nga les sa xalimba dugg ci net bi wala nga def nangam di xas gaa yu baax yi nga xam ne seen jëmm yooyu yàllaa ko tooke ku leen laal xalku moo tax ñaar ñi du ñaar de kenn la de xaskat ñii xas gaa yu baax yëpp noonoo leen ki seen xol foo leen fekk li alimenté seen jëmm ja di ko dundal daganut xàq jàmbur rek la ñu dundee ak ñaqi jàmbur rek la ñu dundee riba rek la ñuy lekk financement yi rek la ñu di tourné di ko jëmale ci seen bopp su ko defee nag di def ay photo yu kenn xamul di envoyé rek diine envoyé moom kenn xamul lan la léeg-léeg nga envoyé loo xam ne sa malaaka yi jotaguñ ko dafa fulu wala maanaam dañ ko supprimer ndax baaxul su ko defee tamit nga nekk ca loola di ca lagar rek te loolu baaxul nañ tuub kon bala ñoo dee bàyyi ñaari jikko yu bon yi nga xam ne ku ca ne ba dee bàyyiwuloo ko da nga xeex ak yàlla moo tax yàlla na ku baax na wa in tubtum fa lakum ru'usu amwalikum laa tazlimuna wala tuzlamuna kon nag nañ ci bàyyi xel ndax yàlla dafa baax inna allaha laa yazlimu naasa shay'an walakinna naasa anfusahum yazlimuna Yunus aya 44 xam naa nag bu subaa suñ bopp darsu bi mooy aaya bi gën a gudd ci alquran moom laa lay wax muy yaa ayyuhal lazina amanu idha tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu waliyaktub baynakum katibun bil adli mooy aaya bi ca gën a gudd bu subaa bu ñu fi yàlla indee mooy nekk suñu bopp darsu di aaya boo xam ne moo mujj ci yaa ayyuha yi nekk ci suratu baqara kon suratu baqara rek fukki yaa ayyuha ak benn moo ci ne di yaa ayyuha lasina amanu firil naa la fukk yëpp bu ñu fi yàlla indee suba ci kartanam ak ci sañ-sañam yi dugg ak yow nag ci fukkeelu yaa ayyuha yi ak benn suratu baqara jeex ñu door a duggaat ak yow nag ci yeneen yaa ayyuha yoo xam ne ci suratu ala imran lay nekk aaya boobu nag di suratu baqara ba ci mujj muy aayatu dayni mbooleem aaya yi nekk ci alquran moom mi moo ci gën a gudd xamul benn aaya bu toll nii ci alquran su ko defee tamit boo doon calculer baat yi rek dana mat téeméeri baat mag ñi nag amoon nañ ci secret yu rëy yuñ ci daan def tabaarakallaahu ci secret gudd fan yàlla mayoon na ci waa kër maam maska yi secret bu yéeme ci aayatu daynu bile su ko defee nag lu ca mën a am yàlla dafa ñuy sant ne su ngeen nammee leblante ci bor mu jëm diir weer wu dee waa mbaala 15 maa ngi leen di sant na ngeen ko bind ka koy bind na maandu su ko defee tamit na ko bind na ko yàlla santaane ñi bindee ko su boobaa kay leb nañ ko baxi mu tudd lañ ko lebal ne man mii diw di doomi diw lebal na ma bis sàngam ci weer sàngam mu tolloog weer yu nàngam
téeméeri junne bindal xam nga moom du ko yokk kii tamit di ko nangu ni bindul nangu mu wàññi ko su ko defee nag mu ne ko nangam mu ne tamit diw ak diw ñoo ko bokk seede moo sax mu ne wastashhidu shahidayni min rijaalikum ut leen ñaari góor ñu seede ko su ngeen ko amut ut leen maanaam génn góor ak ñaari jigéen su ko defee mu ne diw ak diw ñoo ko seede ne lebal na ma téeméeri junne la 15 janvier na ngeen seede ne maa ngi koy fay la 15 février mu tolloog bisab altine ban heure nga ne midi waxal heure ba wax date ba wax lépp waaye door a yëkkati xaalis ba jox la ko waaye waa ji ne la dama lay lebal nga ne ñeen nga ko seede mu ne ko xanaa xóolu xóoma ko la ko wax rek ñaareel de boo ko toppee noonu yàq saalal de ne ko xóolu naa la waaye jamono ji laa xóoluwut ndax mën naa dee te dañ maa war a donn yow woon ngaa dee dañ laa war a donn kon bàyyil ñi bind ko ko seede bu ëllëgee ñamay doon xam ne lii lañ fi fekk su ko defee ngeen bind ko ba mu leer naññ xutal ko ay seede nga téye mu téye seede ya téye ngeen tasaaroo bu ngeen ko demee du ngeen xam benn problème yàlla nee na bu bor ba tuutee bind leen bu bor ba rëyee bind leen bu diir ba jegee mbaa diir ba sogee bind leen su ko defee bu seedekat ya fàttee lañ bindoon mën leen a fàttali bañ mën a xam fi ñu sukkandiku kon gis nga aaya bi gën a gudd ci alquran la muy jëflante la muy traité mooy mbiram xalal la muy traité tamit mooy mbiram bor kon alal nekkul lu simple bu ko kenn foye yàlla nee na seen dund bi ci la taxaw koo gis muy basar de alal di ko yàq rek ku nar a torox la boo ko ñàkkee torox boo ko ñàkkee turul sa doxam kanam sa moromam gor bu ko foye teg ko ci yoon su ko defee kon nag ay jooju daal xam naa bu ñu fi yàlla indee suba ci kartanal yàlla ci laa koy mën a leeral ndax ay ju gudd la mbooleem yaayu xay ñu rombagum ak yi nekk suñ kanam yëpp bii moo ci gën a gudd su ko defee kon danañ ko jéem a càmbar bu xajee ci wenn waxtaan baax na bu xajee ci ñaar baax na bu xajee ci ñett baax na waaye daal fas nañu yéene leeral ko ba mu leer naññi ci seen bopp yéen ñi may déglu su ko léegee bu ko léegee kenn ku nekk xam fi muy teg tànkam ndax buur bu day ni yàlla bu la xooyee bi nga la invitation war ngaa xam la nekk ca invitation ba wala ngaa wuyu ji ndax boo ko wuyu ji fekk liiru woon leetar ba rek mu ne la xanaa jotoo woon sama message nga ne ko liiruma ko da ngeen di jafe-jafe kon nañ bàyyi xel loolu yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu